benn bis rek ma woo Thierno ne ko Thierno ma ne ko est-ce que damaa tooñ te yëguma ko. ni ma déedéet yàlla bu lay nakkal da lay préparé. ma ne ko natt bi nu may def ba mu deñ mu ne ma kurus dindiwu ko sarax dindiwu ko day mat rek mu dem. waaw. mu ne ma day mat rek mu dem ba benn bis rek mu aalu mu ne ma sa doom ju góor ji nga xamante ni mooy waaju judd bu juddoo ba am juróom-benn weer ci la natt biy jeex. booba nag ci laa xamee sama xarit boobu si Xaadim Gueye. ci laa ko daan fekk marché Thiaroye. moom sëñ Xaadim. bu fekkee marché Thiaroye. ko sëñ bi ma ne ko kër ga dara newu fa de li jiitu lool